macha allah. waaw kër gi ginnaaw moom mi ngi soxla ajaratu maam mi ngi nii ci traiteur yi. traiteur yi macha allah. fii ci kër Maam Ndiaye. ça va. Njeri Ngoné lii lan la. waaw. waaw. ay si yu loolu dégg màggal rek kër Maam Ndiaye Savon waaw. jërëjëf rek def suñu yëpp waaw. def nañ fi nga tubarkalla togg nañ pala boo bëgg rek pala boo xalaat rek Maam Ndiaye togg na ko tubarkalla def ay traiteur am loolu gën naa am ci réew mi loolu amatul loolu màggal ak màggal bi ci màggal bi mu toll nii loolu gën naa am boobu délestation jaar yoon waaw. boobu délestation lépp am ci. booba délestation bu jaar yoon xarama li te li ma ci gën a neex bi nga toog ngay taw ñu sër bi la waaw. gan yaa ngi tubarkaal ñu leen di sër bi ak li nga toog ngay taw ñu sër bi la mais ça dafa mel ne amul surux surux de déedéet du ko am day jaar yoon daal te moom dëgg la ndax dara surux surux gis nga ko xaaral ma ñëw jël déedéet toog nga toog ñu sër bi la nga lekk ba suur naan ba maan yool bi gàtt mais dafa mel ne gan ñu am